وصلى الله وسلم على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا ومولانا محمد بهجة كونه وضياء نوره وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko te juróomi baat yoo xam ne bari liñ koy joxante mënut koo tax ba mu sàppi waaye yàgg ak jamono mënut koo yàggee ba tax mu xewi ñu tibbee ko ci suñu xol yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul quran bi ngeen baaxoo am ci weeru koor wu nekk ci waxtu wi suñu waajur wu tedd wa jàmbaari lislaam ja ku kenn munta fàtte ndax dafa mel ni ci biir xolu nit ñi lañ ko rob muy Sidi Mouhamadul Amin Niass yëkkati woon ko tegoon ko ci suñuy loxo yi ciy jéem li yàlla soob ci dundam ba yàlla dogal mu dellu ci yërmande yàlla gannaawam tamit kóllëre googa ñu koy sàmm gannaawam di ci jéem kenn suñu gàtt xam-xam ak kenn suñu ñàkk fasaax sant yàlla gërëm ko lool mi ñu dimbale ñu di ko daan taxawee ci at yi passé mayaat ñu tamit ci kartanam ak sañ-sañam bañ fekkee waat ren nii fas yéene taxawe ko yàlla nañu yàlla dolli ndimbal dolli ko mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi moo xam ñi ànd ak ñun ci tafsir bi ak ñi ànd ak ñu dul ñun sax ci tafsir bi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla boole ñu yiw mu ngeen xamee tafsir bi nag bala ñoo tafsir li ñuy tafsir dañuy tànn benn ndonga daara mu jàngal ñu aayaat yiñ fas yéenee firi al oustaz Ahmed Sané mooy topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay mu waaxu nag ci daaraay démb yi ba yegg ci daaraay suñu maam ju tedd tafsir Abdoulaye Sow mi jeexal dundam lépp ci jàngale alquran waaye daaraay démbam yooye tamit jur daaraay tay tabaarakallaahu fii ci golfu doomam Seydina Aliou Sow yore daara ja wuutu ci waajuram gu tedd woowa mu tànn nag tey ci biir ndongam yooya benn ndongo bu tedd tabaarakallaahu soqee ko tamit fu tedd di alaaji Mor Cheikh Babou di doomu Cheikh Ahmed Tidiane Omar Niass mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi Cheikh Ahmed Tidiane bismillah bismillah الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر
الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون صدق الله العظيم. Ya tabarakallahu, jërëjëf Alaaji Mor Cheikh Babou ci ayat yu am solo yi ñu jàngal ak ci njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na yàlla wàccee barkeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi sonne sa njàng ba nga mën a taxawee lii ba mën koo tari mu rafet nii. waaye yal na yàlla wàccee barke bi sax ci mbooleem kàddu yi nga addu ku koy dégg fu mu di nekk ci àdduna bi yàlla na barkeb alquran fekk ko fa. yàlla tamit wàccee ko ci suñu waajur wu tedd wi nga xam ne moo sosoon jotaay bu tedd bi di Seydi Mouhamadul Amin Niass. ayaat yooyu mu doon jàng mi ngi ci suratul an'am tolloog téeméeri aaya ak ñaar fukki aaya juróom-ñeent muy adadul latif. foofu mooy nekk bopp suñu darsu bi ci tafsiru ren bi. yal na yàlla def ci tafsir bi ak lutfu muy ak ñëwenteem. yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na yàlla boole defal ñu ko. mu mel ni aayaat yi muy jàng noonu nag, yaa ma'sharal jinni, yàlla dafa ciy wax ak jinne yi, wax ceeg nit ñi bu ëllëgee bu leen teewalee ca péncam ma ne leen waaw yéen ñi dama leen di laaj, yéen nit ñi ak jinne yi, est-ce que yónniwu ma woon ay ndaw ci yéen ñu nekk sama yonantu, ñu leen jotale sama message bi ci lépp lu ma bëggoon wax naa leen ko, yonantu yi wax leen ko, lépp lu ma bañoon wax naa ko yonantu yi ñu wax leen ko. ñoom ñëpp ñu saxal ne ko yow yàlla neexut ba neexut mais ñun ñoo bon rek, adduna moo ñu wor ak neexaay bi, ñu topp suñ bakkan, waaye lépp loo waxoon sa yonantu yi wax nañ ñu ko. mbir mi daal nekkut ci ñoom waaye mbir mi ci ñun la. saxal googu ñu saxal seen ak mbon, saxal seen ak weddi ci kanam yàlla, loolu la yàlla lay wax si nii ci aaya ji adressé ko nit ñi ak jinne yi, moom lay wax si nii.
moo tax mu ne yaa macharal jinni yéen mbooleem jinne yi wal insi ak yéen mbooloom nit ñi alam yatikum ndax dikkalut leen woon rusulun ay ndaw minkum yu bokk ci yéen te lim ci namm ci minkum ji mooy nit ñi rek waaye jinne yi bokkuñ ci ndaw yoo xam ne yaqussuuna danañu jàngatal alaykum ci yéen ayaat yi samay aaya yi ndaw yoo xam ne wa yundirunakum danañu ragal loo leen liqaa yawmikum dajeeg bis bii maanaam dajeeg seen bis bi azabile xaaloo nit ñaag jinne yëpp taxaw ne ko yow yàlla shahid naa ñu dee seede nañ ala anfusina waral suñ bopp ne ñun ñoo nekkoon ci ay caaxaan waaye loo waxoon sa ndaw yëpp wax nañ ñu ko yàlla def iltifaat ci balaaga ne wa garat hum xor na leen te ñun ñëpp ñu doon déglu wa garat na alxayaatu waaye xor na leen alxayaatu dundu ga duniyaa gu jege gi wa shahidoo seedeel nañ ala anfusihim waral seen bopp ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafirina di way weddi ndawi yàlla ya kon gis nga ko yàlla mbindeefam yëpp ñeenti xaaj lañ am na ci xaaj ci mbindeef yi xaaj boo xam ne ñoom ñëpp aljaana lañ jëm kenn du leen réglé ñooñu ñooy malaaka yi amul menn malaaka muy dem safara ndax ñoo dugg ci buntab laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun ñaareelu xaaj ba mooy xaaj boo xam ne ñëpp safara lañ jëm amul kenn ku ci dem aljana kooku mooy shayatin yi saytaane buy dem aljana amut yooyu nag saytaane yi ñëpp safara lañ jëm ñetteelu xaaj ba mooy xaaj boo xam ne amul kenn ki ñoom kuy dem aljana amul kenn ki ñoom kuy dem safara kooku mooy bahaayim yi muy mala yi yent yi ngeen xam yàlla bind leen ñu nekk ay mbindeef muy animaux yi te fekk amuñu xel diggante xar yeeg bëy yeeg nag yeeg ganaar yeeg sax yeeg jaan yeeg yëpp demuñu aljana jëmuñ safara bu yowmal qiyaame bu yàlla réglé yéeféer yi ba nar leen a dugal safara ak jullit ñi nga xam ne seen lu bon moo ëpp seen lu baax gannaaw bi nga xam ne réglé na bahaayim ni mu leen réglé mooy day seet bépp mala bu amoon béjjën ba tax nga mbëkk bu amutoon béjjën ala kulli xaal yàlla dana la xeñ sa béjjën yooya saxal kii béjjën ne ko fayul ca nag ya ca xar ya ca bëy ya ngir rek saxal maandu buñ fayoo ba pare nag mu soppi leen suuf jamono jim leen soppi suuf nag yéeféer yi ak musrikuuna yi ak xusaat yi ci minal muminin ñu ngay saalik ne yàlla layta ne kuntu turaban ñun yellante woon nañu nekk suuf tey ni ko mala yi nekkee moo tax ñoom amul ci kuy dem aljana amul kuy dem safara ñeenteelu xaaj ba nag mooy xaaj boo xam ne boo ubbee aljana fekk leen fa boo ubbee safara fekk leen fa loolu ñaari xaaj rek la ci mbindeefu yàlla yi mooy nit ñi ak jinne yi kese ñooñu nag ñoo moom li yàlla wax ne yaa maxsaral jinni alam yatikum rusulun ñooñu rek la waaye nag ci biir mala yooyu ma wax la amul ci ñuy dem aljana amul ci ñuy dem safara am na ci yenn xeeti mala yi yàlla teralee ñu war a dugg aljana waaye seen jëf taxul ñu dugg fa bëgg nit ku baax jeex tàkk ci nit ku baax di ko topp ba xëy dee ci la leen yàlla teralee ne mbindeef mu ne kum sopp ba tax mu takkoog moom bu ëllëgee moom laa koy boole mbindeef yooye bokk na ca mala yooye ya ca dem aljana bokk na ca mbaamam Usayruma mi ngeen jàngoon ci suratu baqara mbaam moom mu waroon ba ko yàlla rey ak di ko dekkil ak mbaamam ma gannaaw bi mu amee téeméeri at ci suuf mbaam rek la waaye dana dem aljana lu ko may bëgg wali yóbbu yàlla Usayru du yonantu waaye wali yóbbu yàlla la mu àndoon ak moom sopp ko di ko doxal ay mission am fu muy tukki rek mu nangu mu war ko te du ko ñàkkee teggiin formal ko topp googu mbaam mi topp nitu yàllaay tax mbaam may dem aljana ñaareel bi mbaamam sayiduna muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam maam xalifa ne mi ngi tuddoon Ufayru mais menn mbaam mu am ñaari tur la dañ ko tuddee Yaafur mu ne dañ ko tuddee tamit Ufayru mbaam mooma tamit dafa bëggoon yonantu bi sopp ko ba yonantu bi sax daana taw ba si yàgg mu ne ko kaay ma yónnee la ci Aboubacar mu dem ci Aboubacar def ay pësinam yoo xam ne Aboubacar dana xam ne yonantu bi moo koy xoo
léeg-léeg mu ne ko kaay ma yónni la ci Seyduna Omar moo tax buñ demee ba jamono tubaab yi yar seen xaj yooyu muy berceau allemand yi di leen di yónni ñuy doxi ay service loolu du dara yonent bi def na ko ci mbaam te mbaam a gën a ñàkk xel waaye ñoom ñooñu li ñuy xereñ mënuñ koo def ci mbaam fexe ba xaj mën a def loolu du dara xaj moom am na xel mais mbaam amul xel mbaam ma dafa bëgg yonent bi ba keroog ba yonent bi génnee àdduna rek la mbaam mi daanu ci teen bi dee ne man yonent bi rek moo xeeyoon mu may war génn na àdduna nekkatu fi kenn du ma war moo tax mbaam mooma yàlla teralee na ko bu yowmal qiyaamee ëllëg dana dugg aljana ba tey hut boobu nga xam ne alquran tuddee na ko saar olof yi di ko tuddee Moussa Njubuli ku jàng alquran jàng suratu hut moom moomu ingénieur la woon bu mag bu Suleymaan bëggoon a jàpp wala mu bëgg a sangu wala mu bëgg a naan mooy dem seet fu ndox mi gën a neexee ci biir suuf ak fu mu gën a jegee yàlla xamaloon na ko bu ñëwee dana xam ne ko place bi moo gën a jege moom profondeur bi maanaam soriwut boo gasee 30 mètres wala fukki mètres da nga am ndox en même temps ndox mi tamit neex na bu signalé ndox mi rek liggéeyam jeex na su boobaa nag Suleymaan sant jinne yi ñu gasal ko forage mu jàpp jox nit ñi naan moom nga dégg mu naan maa lii la aral hudhuda am kaana min al-ghaa'ibin hudhud moomu boo ëllëgee dana dugg aljana tarab la ba tey xaj bi nga xam ne dafa toppoon ay nitu yàlla waliyu yàlla yi muy xajab asxaabul kahfi bi xaj boobu bëgg gi mu bëgg waliyu yàlla yi keroog juróom-ñaar ñooñe ba ñu ne ña ngay départ pour rawale seen diine dañ ko romb rek xaj bi topp leen ñu dàq xaj bi topp leen mu jege yàlla muy wax loolu lépp wax loo xaj bi ne leen man damaa bëgg nitu yàlla dama leen a bëgg moo tax ma topp leen ñu topp ko mu topp leen ba ñu dugg ci xuntu xaj ba sukk ci buntu xuntu ma di leen garde keroog ba leen yàlla la rayaale xaj bi ñu def ci biir suuf tabaarakallaahu ñetti seekal muy ñetti téeméeri at soo ko jëlee ci xamariya mais boo ko jëlee ci shamsiya day nekk ñetti téeméeri at ak juróom-ñeenti at ndax téeméeri at yu nekk rek dafay yokk ñetti at ca fële moo tax mu ne wala bisoo fii kahfihim salaasa mi atin sinina mu ne wasdaadoo tisaan loolu moo waral mu wax loolu booy boo ko jëlee ci xamariya maanaam ak ci shamsiya dafay ëpp xaj boobu tamit bëgg ay nitu yàlla ba tax mu topp leen ba tax yàlla tudd xaj bi ci alquran wa kalbuhum baasitun siraahi bil wasit kon bëgg nitu yàlla tax yàlla tudd xaj bi ci alquran bëgg nitu yàlla tax fi yàlla jaarale ñam bëggoon yàlla jaarale ko fa ba bu ëllëgee bu ñooñu duggee aljaana mu dugg aljaana ak ñoom waaye gëléem ak yonantu yàlla saalixu ga dana dem aljana di ngeen jàng ci alquran mu ne naaqatallahi wa suqyaaha fa kadabuhu fa aqaruha ba tey tamit xorondong boobu yonentu yàlla Suleymaan doon wax ak ba muy wax ak moromi xorondongam yi xorondong boobu tamit dana dugg aljana yooyu rab la borom xam-xam yi di lim lu tax ñuy dugg aljana sopp nit ku baax kon nag luy sa xalaat ci nit ku baax ku sopp nit ku baax boo fi bëggee nitu yàlla yu baax yu sell yii bëgg Seyduna Muhammad ba jeex tàkk ci moom bëgg Seyduna Muusa bëgg yeneen yonantu yi bëgg Seyduna Aboubacar Seyduna Omar Seyduna Ousmane ak kibaaru saxaaba yi ak saxaaba yépp ba nga bëggaale nitu yàlla yu tedd yi mel ni Seydi Abdul Qadir Jaylaani Cheikh Ahmed Tidiane imaamu Suyuti ak góoru yàlla yu tedd yi yàlla def ci suñu réew mi waaye ñooña ku leen bëgg sopp leen yàlla mën na laa dimbale bala ngaa dee sax yàlla wan la sa loosuma ci aljana waaye sopp nitu yàlla jafe nag sopp nitu yàlla sopp bu jurul topp rek du sopp koo sopp da nga ko war a topp waaye boo ne maa sopp diw buñ ko tuddee nga yuuxu joxe sa alal te fekk yow soppoo ko ca la muy digle la muy tere bàyyiwuloo ko soo lëgee doo ko gis loolu kon sopp dafa war a jur topp waaye ñun nag suñ problème mooy dañuy sopp te fekk toppuñu li sëñ bi digle defoo ca dara li sëriñ bi tere bàyyiwoo ca dara bëgg bu ëllëgee fu sëriñ bi dem nga dem fa loolu mën ta nekk kon nag ku sopp nit da nga ko war a topp kon nañ ci bàyyi xel moo tax Anas ibnu Malik mu ne dama mës a ànd ak yonent bi ñuy dox ñu romb benn sahabiyu mu laaj yonent bi ne ko mata taqumu saa kañ la bis penc di taxaw yonent bi ne ko yow loo préparé bis penc bay laaj kañ lay taxaw mu ne ko daal préparé lu ma ko dara lu dul sopp la
keroog la ko yonent bi ne ko almaru maa man ahabba nit ku nekkam sopp lay ànd ak Anas nee na keroog ñun niñ bëggee musuñ koo bëggee biñ duggee ci lislaam ba ci bis boobu maanaam mbégte miñ am keroog ba yonent bi waxee loolu ne koo sopp boo léegi ak mooy ànd cofeel googu keroog loolu mu wax am nañ ci mbégte moo xam ne musuñ koo am kon kuy soppal ku baax koo sopp rek boo lëgee tabaarakallaahu yaag moom yéenay bokk tamit fu ngeen nekk waaye sopp cofeel gi tamit ñuy wax na fekk maanaam cofeel ga mën a jur dara waaye cofeel bu juru dara rek jërëñu ci dara nañ bàyyi xel ci loolu waaye naan naxekat yi naan ku sopp diw yëkkatil sa loxo ca kaw ku bëgg seen loxo yi soo jege seen poos yi rek pour ngeen mën a joxe rek mbir yi néewul foofa ku sopp ku baax da nga koy topp bu diglee nga def bu teree nga bàyyi fii nag dafa ne yaa maxsaral insi yaa maxsaral jinni wal insi alam yatikum rusulun te pourtant yonantu maanaam jinne yi amuñu yonantu jinne amul benn jinne bu yàlla yónni ci moromam jinneem waaye yonantu yëpp ay nit lañ te yonantu yi jinne yi yonantu bi rek moo ko jagoo tamit yonantu bi rek mooy yonantu boo xam ne dañ ko yónni ci nit ñi yónni ko ci jinne yi yeneen yonantu ya ko jiitu woon ci nit ñi rek lañ leen yónni woon mooy yonantu yàlla nooxat wala qad arsalna nooxan ila qawmihi ke fa la yam ba tey wa ila aadin axaahum huudan wa ila samuda axaahum saalihan wa ila madyana axaahum shuayban wa luutan id qaala li qawmihi kii nag moom dañ koo yónni ci jinne yeeg nit ñi wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi waaye tamit wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ji nag nit jinne yaa ngi ca kon moom mooy yonantoo ñëpp moo tax dafa def tasne bii mu def ne yaa ma'sharal jinni alam yaatikum rusulun jooja lim ci namm ni maanaam mbooloo moom mu def xitaab bi jubale ko ci ñoom muy jamaa ji maanaam kaafu jamaa googu lim ci namm yëpp mooy nit ñi mooy kii rek mooy maanaam nit ñi rek waaye yoneen jinne yi liñ am mooy ñu gëm yonantu bi ba pare wala ñu gëm yeneen yonantu yi ba pare nekk ay boromi xam-xam nekk ay ilimaan dem di yeggale message su yonantu yi ca ñoom rusulu rasuli lañ am rusulu rasuli mooy ndawi yonantu moom lañ am mais ñoom amuñu ay yonantu yoo xam ne nit lañ mi ngi mel li yàlla wax rek ci alquran naan yaxruju minhuma lu'lu wal marjaan da ngay foog ne lu'lu bi ak marjaan bi yëpp ci ñaari géej yi lay génnee bu saf xorom beeg bu neex bi déedéet ci milxu ba rek lay génnee mooy xorom bi bu saf xorom bi rek la lu'lu al marjaan di génnee waaye génneewul ci bu neex ba waaye gis nga ba mu koy tudd dafa ko tasniye ci ñoom ñaar loolu la wax ji mel moo tax li lay xamal ne yonantu bi tamit dañ koy yónni ci jinne yi ay ayat la ci alquran yu bëri ñoom wax nañ ko inna sami'na kitaaban unzila min ba'di Musa nag kitaab boobu mooy alquran ñi waxaat ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahada kon ñoom loolu mooy tekki ne kon yonantu bi mooy yonantooy ñëpp amul kenn ku ci génn mais yeneen yonantu yi ci nit ñi rek lañ leen yónni woon mais seen message ba yeggutoon ci jinne yi moom lay wax si nii moo tax mu ne yaa maxsaral jinni e yéen mbooleem jinne yi wal insi ak mbooleem nit ñi alam yatikum ndax dikkalul leen woon rusulun ay yonantu minkum yu tukkee koo ci yéen minkum ji mi ngi ci namm nit ñi rek mais jinne yi bokkuñ ca yaqussuuna ñoo xam ne dañu jàngatal alaykum ci yéen ayaat yi suñu aaya yi wa yunzirunakum danañu ragal loo leen liqaa yawmikum dajeeg seen bis bi haza bi xaaloo ñoom ñëpp ñu ne shahid naa ñu ndee seede nañ ala anfusinaa waral suñ bopp wa garathum xor na leen xayaatu dund ba duniyaa bu jege ba wa shahidoo seede nañ ala anfusihim waral seen bopp ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafire ni di way weddi yonantu ya waaye yonantu ya ñoom ne leen waroon def nañ ko waaye gis nga tamit yawmal qiyaam ay mawaatin la léeg-léeg nga yegg ci mawtin boo xam ne da nga saxal am foo xam ne boo fa yeggee da nga weddi am foo xam ne boo fa yeggee doo wax fii dafa wax ne ñoom dañoo saxal ne qaalu shahidna ala anfusina waaye pourtant yàlla tuddaan na foo xam ne am na foo xam ne bu ñu fa yeggee laa yantiquuna wala yu'thanu lahum fa yaxtasiruun jàng ngeen ko kon foofa moom dañ dud wax sax foofa bay mën a ngàntalu yonent bi dafay wax ne bis penc yëpp ñetti place ñoo ci gën a dansé buñ fa yeggee kenn du talati kenn lu waay saxaloon tamit da nga ko weddi mawtin bu njëkk ba mooy buñ walee bufta ba ñuy war a dekki nit ñi nag kem seen ak texe noonu la seen sañse yay toll da nga gis ku génn ci bàmmeelam raflewu di góor di jigéen du sol benn yére nga gis ku génn ci bàmmeelam sol silip
am ku génn ci bàmmeelam sol flottant yi, am ku génn ci bàmmeelam sol jiin, nga gis ku génn ci bàmmeelam sol dara ju rafet ba kaalaw sañ sa mel ni kuy dem xew. yàlla nañ ca bokk. foofa nag ci heure boobu buñ ca tolloo kenn du tal kenn lu waaye waxoon da ko wéddi. ñaareel bi buñ jekkee ba pare téere yi commencé naaw, kenn ku nekk di xalaat sama téere bii dama ko war a téye ndeyjooram càmmooy. foofa téere yi naawee te kenn téyegul benn téere, foofa moom tiitaange dana fa am ba nga xam ne lu waaye saxaloon da ko wéddi. ñetteel ba nag mooy bu yàlla commencé teg basket ba di peese di xoo kenn par kenn. wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan. amul kenn ku muy booleeg sa baay ci audience bi, amul ku muy booleeg sa yaay, amul ku muy booleeg sa sëriñ, amul ku muy booleeg sa yonantu. na nga wéetoo woon ci ñëw noonu ngay wéetee ci yàgg sa borom ba nga foog ne yow rek la bind. foofa nag dana waral tey ña doon saxal ne yàlla yow yaa wax ne yonantu yi ñun ñoo bonoon rek shahidna ala anfusina. foofa tamit dañuy toll foofa ne ñun yàlla yónni woon ci kenn maa jaa'anaa min basirin wala nadirin. benn waaraate kan mosuñoo ñëwal te pourtant ñoo ko wax fii nii, kon état bi ñooy wuutee moo tax mu waxee noonu. bàyyi na loola yàlla ku maandu la, mu ne bu ngeen gisee bala maa mbugal nit mbaa may mën a mbugal jinne fokk dama koy lancer sama message ba mu jot ci. bu jëfee la message ba làmboo aljaana ñeel ko, bu weddee la message ba làmboo safara waral ko. waaye man yàlla du ma mbugal nit te fekk yónniwuma ci moom kenn. maanaam mbugal du jiitu ndigal, dama lay ndigal nga wuuteeg la ma la digal sama mbugal door a daanu ci sa kaw, mais du ma la mbugal mukk te fekk digaluma la. mbugal du jiitu ndigal mukk, moom lay wax si nii. moo tax mu ne daalika mbir ma noonu la demee. am naka lay mbir tey mbir lam yakun nekkut rabbuka borom sa muhlikal qura di aji xalak ñooñ dëkk ya bi xulmin ci sababu bokkaale wa ahluha fekk ñooñam ña gaafiluuna way sàggan lañ ci amab yonantu bu leen di wax message su yàlla ya manta ne mukk. wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha. mu ngoog kon nag bala maa yónni kenn rek bala maa mbugal kenn rek fokk danaa yónnee ba pare. ne ma yónni nag bu ngeen leen weddee ma door leen a mbugal. moo tax nit ki bala nga koo yedd naan ko démb ba léegi maa ngi lay woo dama laa yónnee message ba sonn nangam ak nangam da nga koy wax ne ko ndax jot nga sama message. donte xarala yi léegi xegg na fa nga xam ne tey koo yónnee message bu ko liiree sax da nga ko xam, bu ko liirut tamit da nga ko xam. kon bala nga koo yedd da nga ko war a ndax jot nga message ba pare, waaye du ñëw rek dal ci kaw nit ki te fekk yow li nga ko yónnee mun naa am sa gisu ko. léegi nag gannaaw bi nga xamee ne mbugal du jiitu ndigal, bu ndigal amee ba pare weddi am safara door a taxaw, bu mbugal amee topp ndigal am aljaana door a taxaw. aljaana jooja ak safara jooja lay wax si nii ci aaya ji ne maanaam wali kullin darajaatun mimma amilu. alquran dafa nekk ci dayob toftale. moo tax mu ne wali kullin aji nekk la ñeexal képp ci nit ak jinne darajaatun ay darajaatun maanaam payoor ak daraja mimma amiloo ci li nga xam ne jëf nañ ko ci lu baax. waaye tamit wali kullin aji nekk la ñeexal nit ak jinne darakaatun ay darakaat dañ koo xasab foofa mimma amiloo ci li nga xam ne jëf nañ ko. wa maa rabbuka déet borom sax bi gaafilin di aji bàyyi ngir sàggan amma yaamalu la si nga xam ne ñu ngi koy jëf. maanaam bu yowmal qiyaamee nit ak jinne yi nga xam ne ñoom laa la wax léegi ne ñoom rek ngay tijji aljaana fekk leen fa, tijji safara tamit fekk leen fa. waaye ñu dul nit duhuñu jinne benn imma ñëpp bokk dem safara wala imma ñëpp bokk dem aljaana. ñoom ñii nag ña ca def lu baax dama leen di fayee ay darajaat. aljaana darajaat la bu gën a kawe gën a neex, juróom-ñetti daraja la. daraja yëpp ba ca gën a kawe mooy maanaam illiyiina mu nekk ci dëkk bu ñuy aljaana ju ñu tuddee firdawsi. moo taxoon yonent bi daan wax ne kuy ñaan ci yéen aljaana na ko na ñaan firdawsi. firdawsi nag quartier ba ca dàq mooy quartier bu ñu tuddee illiyiina fa la yonent yi dëkk ak gaa yu baax yi yàlla nañ ci yàlla boole. su ko defee nag safara moom ay darakaat la, ay kalla yu nekk ci suuf gën a tàng, bu gën a suufe gën a tar ci mbugal. kal ba ca gën a suufe moom la ñu tuddee haawiya. moom nga dégg alquran ne innal munafiqina fi darakil asfali min an naar. darakul asfal nag mooy haawiya. moo tax kon mbooleem jëfkat yi ci nit ak jinne ña ca am lu baax dañ am darajaat, ña ca am lu bon dañ am darakaat. moo tax nag mu ne wali kullin darajaatun dafa def lu ñu tuddee iktifaaw ci balaaxa tudd darajaat noppi ca darakaat.
waaye ñoom ñëpp na ñu ngi ko jële ci mimma amilu mu tofal ca ne wa rabbuka borom sa alganiyu mooy aji xoomal ja waaye zu rahmati mooy borom yërmande ja in yasha bu ko soobee yuhibkum mu faagaagal leen yéen ñii nekk fi ci yéen waa Màkka ak ñu dul yéen wa yastaxlif mu huutal min baadikum seen gannaaw maa yashaawu lu ko soob kama anshaakum naka la leen fasee woon min zuriyati qawmin ngeen tukkee ko ci njabootaw nit aaxarina ñeneen innama tu'aduna nga xam ne def la dëxal leen ko la aatin aji dikk la wa ma antum déet yéen bi mu'jizin ngeen mën a rëcc yàlla ku mën a rëcc yàlla nekku fi de yàlla ku baax ku bëri yërmande xoolal rek ni mu waxee laaya ji mu ne wa rabbukal ganiyyu du rahma yàlla mooy ki woomal ba soxlawut jaamu ñi koy jaamu yokkuñu dara ci nguuram ga jaamu ñi koy mooy timit wàññiwuñ dara ca nguuram ga yàlla rek mooy ki woomal gu matale waaye keneen ku dul yàlla dafa am ci loo woomal rek am ci loo ñàkk boo ne ma borom alal ji nekk milliardaire woomal na ma ne ko bu feebaree day wuti médecin kon kooka woomalut mi ngi wuti médecin ma ngay wuti bu koy dawalal ma ngay wuti mbindaan ñu koy toggal ak di ko defaral kër gi mi ngi wuti ay surga yu koy liggéeyal kon kooka woomalut ma ngay wuti soxna ma ngay jéem a fàggu ay doom waaye kay amul soxna amul waajur amul bëkk néeg kooka mooy ki woomal soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko kooku mooy as-samat ki ñëpp jublu te moom jubluwut kenn waaye gis nga li ca gën a yéeme ba mu ne wa rabbukal ganiyyu bu ca xemoon doy na mu ne mais du rahma li muy woomal ba soxlawut jaamam yi seen ak jaamu soxlawu ko te de du rahma la mooy yërmandeem ji dana leen ko sotti ngir ak mbaax xam nga léeg-léeg ñi taxaw naan fëgg dina man soxlaaluma kenn dara waaye boo ne man soxlaaluma kenn dara te jëriñoo kenn dara lu muy jëriñ waaye yàlla moom bi mu soxlaalul kenn dara tamit dafa tibb yërmandeem sotti ko mbindeefam yi moo tax mu tafal ca du rahma kenn du yàlla loolu du jeex léegi-léegi nit ki yàlla dana ko mënee gan ba soxlaalul kenn fu mu war a dëkk soxlaalul oto di ko abbu kenn soxlaalul yére soxlaalul kenn xaalis du ñaan kenn dépense waaye amul kenn njariñ kooku amul njariñ waaye yàlla moom ba nga xamee ne moom soxlaalul kenn dara waaye terewut dafa jël ngën yërmandeem ak xéewalam sotti ñu ko ba mu doy sëkk wa rahmati wasi'at kulla shay'in waaye kulla shay'in sax ba mu ko waxee ndeysaan iblis li muy bon mu ne ay ana shay'un man dara laa di te yàlla neen sama yërmande danaa ko jox ñëpp sama yërmande mat leen ñëpp waaye fas ak tubaab li sa nga tapp nag foofu la génnee ba yàlla ne danaa ko jox nag ñi nga xam ne ñooy ñi ma ragal mu ne kon génn naa ca ndax bokkuma ki ñu ragal ñu waaye bu xemoon ci wa rahmati wasi'at kulla shay'in rek iblis ma ngi ca biir waaye loola la tegu ca aaya ja moo ko ca génnee kon yàlla yërmandeem ji dafa matale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla téeméeri yërmande la amee benn ba rek la wàccee ci kaw suuf mu ne benn booba ci la ñu yërëmee benn booba ci la baay yërëmee doomam benn booba ci la doom yërëmee yaayam benn booba ci la mala yi sax di yërëmantee ak mboolem mbindee fi nekk ci kaw suuf juróom-ñeent fukk yaak juróom-ñeent denc na ko ngir àllaaxira foofa nag la koy door a feeñalee kon nag yàlla ngóog mu ne lim ñu dëxal fokk ñu jot ci payoor ak ci mbugal amul kenn ku mën a rëcc yàlla ku bëgg rëcc yàlla daal bul nekk ci diggante asamaan ak suuf waaye fekk boo téenee seen asamaan boo sëggee gis suuf mënoo rëcc yàlla soo ko bëggee rëcc nag demal nga dem fu la dul asamaan di tiimee te yow nga nekk foo xam ne tamit doo fa tiimee suuf loolu nag ku ko bëgg andi am problème léegi nag mi ngi wax ne comme léegi kenn ku ci nekk loo jëf bu ëllëgee da nga ci teg sa loxo buy lu baax yaa koy fayeeku buy lu bon yaa koy fayeeku kenn jëfut lu la génn moo tax kenn defalul kenn dara lu nit def jëmee ko ci sa moromam ni jëmal na yow sa bopp rek nga def kenn deful kenn dara tamit boo xamee loolu noppalu boo xamee ne kenn defalul kenn dara kenn deful kenn dara lu waay def ci sa bopp rek lay dellu buy lu bon lu waay defal tamit buy lu baax sa bopp lay dellu rek nga noppalu foofa boo fa yeggee rek noppalu dootoo mereeti kenn waaye xam nga suñ penc mi mere nit dafa yomb maanaam da ngay mere nit ci njëriñam nit ki lim yore nga ne lu tax maanaam defalul ma dara lu tax nangam ak nangam mere ko yow bu da fekkoon nga ñaaw sa ñaawaay bi day gën a yokku maanaam bu fekkoon nga rafet tamit sos nga ci sa bopp ak ñaawaay mer du dara lu yokku ñaawaay rek te léegi comme ñu ñaaw dañoo bëri boo ci bëggee yokk ak mer sa bët yi xonqoon na naka jekk nga xonqalaat ko ci mer boole ko sa lex yi gën a funki
sa tuñi ñëw gondale lu la ko yóbboo mere nit da nga dee ak mer yàlla moo tax mu ne qul muutu bi ghayzikum dee leen ak seen mer mi te du leen jëriñ dara léegi nag mu ne kon nag jëf leen ku waaye jëf da nga ku jëf jël moo tax mu ne qul waxal ne yaa qawmi yéen sama nit ñi i'maloo jëf leen ala makaanatikum ci seen manin inni naka man aamilun aji jëf laa ci sama manin mu xasaf ko fa saw li fa nekkoon inni aamilun ala makaanati waaye fa saw fa ta'lamuuna xal si ngeen a xam man ana kan takkoon dana nekk la di ko ñeexal aqibatu daari mu jëg kër ga waaye li mën a xam daal innahu naka lay mbir tey mbir laa yuflihu texi mu ko zaalimuuna tooñkat ya yàlla nee na yéen yéeféer yi defee leen ci ni ngeen manin mooy yéen ñu bon ñi rek nekk leen fi di bañ nit ñu baax ñi nekk leen fi ci réseaux sociaux yi di xas nit ñu baax ñi nekk leen fi di saaga kilifa yi loolu mooy seen manin baax na yéen ñu baax ñi nag nekk leen fi di dëggal ñu baax ñi nekk leen fi di jàng alquran la ngeen neroon a xaste di saaga di jëw ngeen sa remplacé ko jàng alquran jéggalu yàlla julli ci yonent bi tudd yàlla waaye buñ demee ba ca teeruwaay ba fi ñuy peesee bascule ba wallahi da ngeen xam ki am lu baax ak ki am lu bon te foofa rek moo jaral liggéeyal moo tax nag mu ne yéen xéeféri bu ngeen xeboo nekk ci li leen neex waaye li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk loolu rek mooy tekk innahu laa yuflihu zaalimuuna li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk lu leen neex na nekk leen ci mais li ngeen bëgg du ngeen ko am aayaat yi tegu ci yonent bi dafa daan wax ne soo bëggee xam dofuk arab yi jàngal suratul an'am li ko dooree ci aaya téeméer ak fanweer ak ñett jëm kaw ci ngay xamee dofeek arab yi loolu lay wax si nii seen dofe gi nag lay aaya yi dugg si nii ku gën a dofe arab yi amut waa dinaa ci yàlla avant yonent bi ñëw arab yi gën a dofe dof yi ñoo gënoon a sànku mala yi yonent bi ñëw di naxanteeg ñoom di leen teete bañ gën a nite ci nit ñi moo tax ñoom mënuñoo fay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi leen yonent bi jëlee ak fi leen yonent bi yóbbu ak a sori na lool seen dofe gi lay wax si nii jël xalal xaaj lii ne maa ko moom te yow li nga am doyu nga ne lii sama alal la daal man daal am naa 30 millions mais 15 millions yi dama koy jox duma ko lekk duma ci naan jox naa ko ñuy liggéeyal xërëm yi leneen 10 millions yi yàlla laa koy sédd lu ma ci lekk du ma ci naan te yow li nga xam doyul ñàkk a doye tax sax yaa ngi ragal ñàkk ba boo amee doom bu jigéen nga ne dama koy rey ndax du mu am lu ma ko dundalee kooku xam nga dofe mënu koo passé yow li nga xam doyul ngay sàkki ay sarax ne maa ngi koy jox te sarax yooyu ngay wax sax boo ci yaakaaroon payoor mais kenn santul la ko yaa ko sant sa bopp te li nga xam doyul loolu lañ njëkk a wax ci seen dofe gi bu ca bàyyeekoo tamit waxe seen dofe gi ci rey gi ñoon rey seen doom yi yooyu yëpp dana ci dugg nag ci par benn moo tax mu ne wa jaaloo def nañ ñoom arab yi ngir seen ak dofe lillaay ñeel yàlla mi ma zara a ci lim bind minal xarfi ci mbay mi wal an'aami ak juri kër yi def nañ ca nasiban cër fa qaaloo ñu ne haada lii lillaay ñeel na yàlla bi saamihim seen ak ne te yàlla waxu ko de wa haada cër bii li surakaay naa ñeexal na suñuy xiram yi waaye ñu ngi koy jox ña leen di toppatoo fa maa kaana lépp lu nekk li surakaayihim ñeexal seen xiram ya falaa yasilu du joti mukk ilallaahi jëm ci yàlla wa maa kaana lépp loo xam ne nekkoon nañu séddu ko ilaahi ñeel yàlla fa huwa moom bu rëccee yasilu dana joti ilaa surakaayihim jëm ci seen xiram ya yàlla ne saa a bon na maa yaxkumuna seen ak atte seen atte bee bon maanaam dafa nekk xismatun diisa mooy atte bu jeng mooy dañ daan am ñaari sàq bu doon léegi nga ne ñaari gétt ci ay xar ak ci ay bëy bu ñu jëlee gàtt ya gën a yooy gën a làpp gën a ñàkk solo ñu ne lii mooy gétt ak yàlla gi ku fi ñëw di sàkku ci ñun ndimbal ci lañ lay jox kuy saraxu ci lañ lay jox ku néew doole ci lañ lay dimbale nag ya gën a rafet ak gëléem yaa xar yaa ak bëy ya muy baali ya ñu ne lii moom la ñuy sédd suñ xiram yi ñoom lañ koy jox waaye ànd ak loolu kat léegi-léegi bu jamono jafee ba am benn gàtt bu rëccee ci gétt ak yàlla gi ñëw dugg ci seen gétt yële ñu ne bii dootul demati yàlla xoomal na duñ ko jox bu amee bu rëccee ci gétt ak maanaam seen xiram yi jëm ca gétt ak yàlla ga ñu dem nangu ji ko delluwaat ko fa mu nekkoon
loolu xam nga noonu lañ daan doxale yàlla ne seen atte bee dof te lii ñuy def man seddu waaye loolu nag boo koy jël du wut lu sori ak a jege léegi boo ko doon wàccee ci suñ jamono ji mooy ñun ñi ñëpp tey li ëpp ci ñun ñëpp tey ñaari xaalis lañ yore xaalis boo xam ne da nga ne dama koy jaamoo yàlla jiital ko sama bàmmeel xaalis bii nga ne sama bopp rek moo ko tax a jug luy dundal sama bakkan bi daal sama bakkan bee ko tax a jug bii ca bàmmeel la waaye boo seetee la ngay sédd yàlla mu jëm ci sa bàmmeel mooy gën a tuuti da nga ki gis koo xam ne tey mi ngi yore ay kër yu dul jeex R plus 20 ñii amee R plus 15 ñii am R plus 2 R plus 3 te waat naa ci yàlla boo doon laajte jumaa ja ñuy tabax ci seen dëkk ba wala ñu koy tabax ci seen quartier bi wala daaraay alquran ja mënuñ ca dara bu muy tuut ñu jox la 1000 francs ne delloo ma weccat ñi nga xam ne tey tamit dañoo wàññeeku seeni cër nekk ñu mat ci xel nekk ñu mat ci yàlla wala seen xel ya manqué nekk ñu mat ci yàlla boo leen rombee ci territoire yi ñuy saraxu di yalwaan da ngay mujj jox leen weccat léegi-léegi nga làmb ba pare ne ko baal ma ko kat man kat ooma weccat kii mi ngi ñàkk bay wër weccat yow yaa ngi xoomal baax moo weccat ah baal ma ko waaye baleen yoon man da yoruma weccat toujours nga dégg ko kon lépp lu jëm ci wàllu yàlla mënuñ ca dara toujours may wax na ñaareel jamono ji li xëpp ci ñi man dara mënuñ dara ci daara yi ñi mënu dara rek ñoo cay jéem kon loolu day am waaye tamit loolu nga gisee nit ñi liñ sédd seen bopp ëpp ci seen alal lañ sédd yàlla noonu tamit la demee seen waxtu yi da nga gis koo xam ne tey li ma lay wax noonu ci sédd ak alalam ci yàlla danay wax ne man de vraiment man daal bëggoon naa tabax juma 15 millions yi daal dama ko bëggoon def juma mbaa 30 millions yi waaye bu demee ba amaat leneen lu ko gaar si mu ne ah man daal dama koy far soppi ko benn kër rek jënd ko ba jënd tabax kër wala ma takk ci beneen ma takk ci ñaareel la mu bëggoon a yóbbu la mu waroon a sédd yàlla fomp na ko te pourtant waxoon na ko ba pare ba programme ko waaye situation yi soppeeku rek mu soppi mun ci mbir yenam demee ko toujours mu am ci nit ñi maanaam soxna taxaw wala leneen taxaw rek mu soppi ko waaye tamit gis nga tey nit ñi li ci ëpp tey ci ñun ñii li ñuy sédd seen bopp sédd ko seen xarit yi moo ëpp luñ sédd yàlla tey boo doon seet tey groupe yi tey ci téléphone yi ñi ci bokk bu ñu xëyee la ñuy dugg ci groupe yi ak di génn moo ëpp la ñuy dugg ci jumaa yi seen dëkk bi ak di génn koo ci jël seen téléphone am ñu ne léegi la génn ci groupe bi taxal ma seetal la ko yaakaar naa connecté wut de waaye boo laajoon kañ la gëj ci jumaa ja mën naa am weer wale di dugg di génn rek am na ci ñoo xam ne fanweeri groupe lañ bokk te buñ xëyee balaa ngoon jot dañ dugg ci yëpp kon kooka kay lam sédd yàlla lam sédd boppam ak lam sédd ay moromam moo ëpp lam sédd yàlla ñetteel bi tamit tey bu at mi jeexoon tey nga seet ñu def inventaire nit ki di seet lim jokkoog yàlla ak lim jokkoog morom mi nitam ñi ci connexion yi ci téléphone yi ci crédit yi man damay ragal ne daal liñ jokkoog suñ morom yi mooy ëpp liñ jokkoog yàlla ndax jamono ji woo nit rek jot ko jafe na koo woo ñu ne nikite pas ma ne xanaa yàlla lay jokkoog ñu ne ma déedéet foo ko déggee nit lay jokkoog waaye woo nit direct jot ko ji jamono kenn mënu ko daanaka koo wax rek daanaka ma ngay jokkoo di wax rek léegi-léegi nga jënd crédit te man li ci gën a yéeme mooy wax dafa seer wax ji ngay wax da nga koo jënd wax ji ngay wax tamit nga koy déglu da nga koo jënd ci connexion bi léegi-léegi nga jënd 10 000 francs dugal ko ñaari fan ñett mu jeex nga nekk fa di saaga sa soxna yi ñoo sàcc sama téléphone bi fekk yaa wax lépp yaa ko wax jee bëri rek kon yooyu yëpp tey dafay am kon nañuy bàyyi xel liñ sédd yàlla gën a bëri liñ sédd suñ bopp liñ sédd yàlla gën a bëri liñ sédd suñ morom ci waxtu yi ci suñ alal yi ci suñ temps yi ci suñ dund bi waaye waat naa ci yàlla ku jël li ëpp sa temps sédd ko sa moromam nit bis boo wéetee sa bàmmeel da nga ko réccu ku jël li ëpp sa alal sédd ko sa bakkan wallahi bis boo duggee ci sa biir bàmmeel da nga ko réccu ndax bàmmeel moom nangu lu dul wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah waaye loo ki jiitul rek moomu la kon moom loolu moo doon seen aada ñoom bi ci tegu tamit yàlla nee na ci seen ak dofe yeggoon na ci rey seeni doom dañ daan toog ba ci kanam ñu ne man de su ma amee fukki doom danaa ci rey kenn kii ne su ma amee ñaari doom rey kenn loolu sax la fi Abdul Muttalib fekkoon Abdul Muttalib li nga gisoon mu def naan su ma yàlla mayee fukki doom yu góor ma rey ca kenn aada la woon ci arab yi
looloo taxoon mu ne dama bëgg gas sam-sam ñi tere ma ko ngir ak ñàkk njaboot bu ma yàlla may fukki doom ma rey ca kenn yàlla may ko fukki doom fukkeelu doom mooy Abdullahi min rajul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fam jaar gis ngeen ko mu ngi dem ca labbe ba ñu tuddee su jaaxu ca Saam moo ne ko yéen arab yi ku rey ci nit ñaata mooy déyam ñu ne ko fukki gëléem mu ne ko xale bi kenn du ko rey teel fukki gëléem teg xale bi ñu sànni wantale mu dal ca xale ba mu ne ko yokkaatal fukki gëléem muy ñaar fukk mu dal ca xale ba ñu yokk fanweer mu dal ca xale ba ba mu yokk fukk ba ma téeméer ci la gëléem ci la bant ba door a bàyyee ko ca xale ba door a dal ca gëléem ya mu ne danaa ko defaat ñetti yoon ñu ne ko déedéet bu ko fi essayé demal rendi rek gëléem yi demal nga loj leen mu defaat ko muy ñetti yoon mu dal ca gëléem ya mu door a loj gëléem ya kon nag loolu da ko fee fekkoon moo tax mu wax loola kon dofee mënta passé am ay doom di leen rey tey nag rey sa doom yi tey mooy rek planning bi ñuy def rek am na ki ñoo xam ne tey buñ xasee am ñaari doom dañuy wax ne doy na man yaakaar naa ne daal su ma fi amee fanweeri doom munu ma leen a jàngal munu ma leen a yar munu ma leen a dundal ñu waroon gëdd ñu bëri nga arrêté leen koo ci wax mu ne maa ngi naani doom ma ne loo jublu si ñi sa naan doom yi mu ne bañ a xam doom ma ne kon bul naan doom kuy naan doom kay waroo maanaam kuy bañ doom waroo naani doom te loolu moo fi nekk fu la nii moo tax li ni bokk na ci li gën a jafe suñ jamono ji njaboot comme moom tubaab bi moom tumuranke nañ ci tubaab yi moom boo fa demee seen réew yi Europe Amérique ay màgget rek ñoo fa ne waaye tey ñu ngi leen di bëgg a toppandoor ca loola tey ñi gën a bëri alal ñoo gën a ragal njaboot ñi gën a bëri alal ñoo gën a ragal njaboot li koo xam ne mën naa am weer wu dee 12 millions lay fayeku am ñuy fayeku 15 millions am ñuy fayeku 20 millions mais senn si njabar lañ am ak ñaari doom booy wax ak soxna si sax mu ne kii mooy sama caat te mi ngi ci digg jeegam waaye ko pare na ba paretu pour am doom kon loolu lépp baaxul nañ koy bàyyi xel yàlla du fi indi kum fi indi lu wërsëgam yàlla du ko fi indi yàlla kum fi indi jox la wërsëg loolu lay wax si moo tax mu ne wa kazalika naka noonu zayyana la rafetal faa'il ja ma ngi ca kanam lu rafetal surakaawum seeni way bokkaale ya te mooy seen labbe yañ gëm ñoo leen rafetal li kasiri ñeel ñu bëri minal musrikiina ci way bokkaale ña rafetal nañ leen qatla awlaadihim ray seen doom ya li yurduhum ngir nañu xalak leen wala yelbisu ak ngir nañu jaxase alayhim waral leen diinuhum seen diine gi naan lii moo nekk ci diine Ismaïl ak Ibrahima walaw saabu sooboon laahu yàlla maa faalu luñ def loolu yàllaa ko dogal mais gërëmut ko fasarhum baleen rek wa maa yafturun ak la ñuy duut kon seen labbe ya ak seen fóodee ñoo leen rafetal maanaam ray seen doom yàlla wax na ko faneen ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min dunillah ñooñu lañ gëm a gëm ba luñ leen wax rek ñu def ko naan ku ma amee ñaari doom ray benn kii ne su ma amee ñett ray benn kii ne su ma amee fukk ray benn ci loolu lañ saxoon di ko def di rey seeni doom ba ji nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan toog am koo xam ne tuub na ci lislaam ba pare dugg ci diina ji julli waaye da nga gis rek mu sëgg toog ba ci kanam rek mu bënn ay bëtam di jooy jàq yonent bi ne ko mbaa jàmm la mu ne ko damaa xam ne man li ma def ci lu bon gëwuma yàlla jéggal ma ko mu am ci koo xam ne dafa ne ko waaw loo jàq nii mu ne ko li ma def ci lu bon laa xelaat tuub naa maa ngi julli mais sama mbon gi ma daan def gëwuma yàlla jéggal ma ko yonent bi ne ko loo ma ci mën a nettali mu ne ko li ma ci mën a nettali daal demoon naa ba am benn doom bu jigéen mu nekk jànq rafet lool ñëpp bëgg ko ma am fiiraange ne sama doom ji ma koy jox beneen góor muy ànd ak moom njaboot di ca sosoo loolu day yàq sama askan ndax dañu jàpp ne ñoo gën a foor ñëpp jël sa doom sax may ko geneen góor mu am ak moom doom dañu jàpp ne loolu suufeel sa bopp la mu ne daal bi ko ñëpp bëggee ma xañ ko ñëpp ku ñëw ma dàq la ma jàpp ne tamit su ma ko fi téye xare mën naa am ñu jàpp ko jaam sama askan yàqu may tukki rek xale bi ma wax sama doom bi ne ko waajal ñi ànd dem ca tukki ma mu sañse ba rafet yaayam ñëw ne dànka fu ma ne ma bu ma wor bàyyi naa ko mu wéet ak yow ci tukki mi nii ma joxee la ko nag ma ko indilaate maa ngi moom ñi ànd ci tukki mi ba ci kanam rek bañ jub benn teen rek ma bamax ko ci teen bi mu daanu dee mu ne man loolu laa xelaat su ma ko xelaatee rek sama ronko ñu sottee ko
yonent bi ne ko man de su fekkoon ne amoon naa ndigal yàlla jox ma autorisation ma mën a sañ a mbugal ku defoon lu bon ci jamonoy jaahiliya xaw ma kan mais yow dinaa la mbugal. moo tax ji nga arab yi mënuñoo fay yonent bi xoolal jëf du ñaaw jooju rek jur doom fi nga jaar ak moom waaye ba mu ñëwee yaayam jooy ne ko war nga ma waaye terewut foofu la jaar ak moom lay wax si ni nga xam ne dañuy rey seen doom yi rek ci yëfi caaxaan moom moo tax mu wax loolu. ànd ak loolu nag dañu def ay kàcc ne lii nag moo nekk ci diina yonent yàlla Ismaïla moo tax mu ne wali yalbisu alayhim diinahum lii kat fekk dañ ko jaxas ci diina ji nekkul yàlla ne ah kay nag la ñuy def nag maa ko dogal de walaw sha allahu ma faaluhu bu ma neexoon doo am de ci kaw suuf si amul lu fi mën a dox lu ma neexul manta ne mais yàlla nag day dogal te du gërëm dana dogal tamit gërëm xam nga ne ku nekk yéeféer yàllaa ko dogal mais gërëmu ko ku nekk julit yàllaa ko dogal mais bi mu ko dogalee gërëm na ko wa in taskuru yardahu lakum mais mu waxaat fale wala yarda li ibadihi l kufra kéeféer yàllaa ko dogal mais gërëmu ko waaye fii ci kaw suuf amul lu fi mën a dox lu yàlla dogalu manta ne lu bon ak lu baax lépp yàllaa ko dogal mais day dogal gërëm dogal ñàkk gërëm seen ak dofe gi lay wax si nii ba tey ci seen alal yi ñi ngi ne liñ am doyut nañ cay jàq di ca tiit ba cay rey seeni doom ne duñ am lu leen dundal jël seeni alal di ko sédd seeni xiram moo tax mu ne waqaaloo wax nañ ne haadihi maanaam alal jële anaamun ay juri kër la wa xarsun ak mbay hijrun luñ xaraamal la laa yatamuha du ko mos illa man na sawlu lu ñoo xam ne soob nañu bi sax mihim seen ak ne te mooy góor ña rek ñoo koy lekk ñay liggéeyal seen xërëm ya wa anaamun am nay juri kër xurimat xaraamaleef na fuhuruha seen gannaaw ya kenn du ko war lu mel ni maanaam sawaib ak maanaam ak xaam wa anaamun am nay juri kër laa yaskurun duñu tudd mukk buñ koy rendi isma laay turu yàlla alayha ca rendi ga iftiraan ngir ak duutal alay waral yàlla waaye sa yuseen dana fay leen moom yàlla bi maa kaanu lañ nekkoon yaftaroon di ko duutal yàlla da fekk dara du ci dëgg xoola seen alal yi ñetti xaaj lañ ko def mooy lañ séddoon seen xërëm yi ne lii mooy gétt ak giñ sédd xërëm yi dafa ci am xaaj boo xam ne ci alal yooya dañ ne góor ñi rek lañ koy jox mais jigéen du ko lekk te góor ñi tamit mooy ñuy liggéeyal xërëm ya bu doon léegi rek mi ngi mel ni nga ne daal fii ci suñu réew mii jigéen amul droit lekk ganaar xam naa ko fi defoon sa yu bëri dana tas ñoom dañuy wax ne daal ganaar yi jigéen góor ñi rek ko war a lekk muy xaaj ci seen alal ñu ne góor ñi rek ay lekk ganaar yi bu ñaareel bi ci seen alal yi lu mel ni bahair muy gëlëm goo xam ne ci seen gëlëm yi la ak demee ni xaam nga xam ne kuy lay doon moo xam ne am na tëb na ay gëlëm yu bëri ba am fukki doom ñu ne kii kenn du ko warati di ci aji màkka dañ koy bàyyi rek kenn du ko rendi ndox mu ko neex naan fu ko neex wëtti kenn du ko dàq am ci seen alal yooyu ñu sédd xërëm yi tamit dañuy wax ne alal jii dañ koy rendil xërëm yi tuural ko géej géej li ci lu xew waaye nag buñ koy rendi kenn du tudd yàlla xërëm yi rek lañ cay tudd kon gis nga ñetti xaaj maanaam alal yañ séddoon xërëm yi def nañ ko ñetti xaaj boo xam ne dañ koo tere ñëpp xaaj boo xam ne ñenn lañ ko tere ci seen biir xaaj boo xam ne buñ koy rendi duñ tudd yàlla mais turu xërëm yi la ñuy def lañ sédd yàlla tamit la ca soqeekoo lay wax si nii la ca soqeekoo mooy lañ sédd xërëm yi la ca soqeekoo muy ay doom dañuy wax ne doom ji bu juddoo ci sawaib yi wala ci bahair yi doom yooya suñ góor ñee koy lekk mais jigéen ñi duñ ca lekk su fekkee dafa médd nag kenn reyu ko yàllaa ko rayal boppam góor ak jigéen ñëpp mën nañoo bokk lekk ca moom lay wax si nii moo tax mu ne waqaaloo wax nañ ne maa fi butuni hadihi al an'ami li nekk ci biir juri kër yi le mooy juri kër yi ñi sédd seen xërëm yi bu amee doom xaalisatun agi jagoo la ko li zukóori naa ñeel suñ góor ñi wa muharramun lu ñu xaraamal la dafa sàmmuhanteeg baat ba ala aswaajina ci suñ soxna yi wa in yàkkun bu nekkee nag may tatan di médd ñoom suraka way bokkaal lañ fii ca médd mooma góor ak jigéen ñëpp koy bokk yàlla na say gisin dana fay leen moom yàlla wasfuhum payoor ak melal googu ñuy melal lii di ko daganal di ko xaraamal te yàlla waxut ko indahu naka moom yàlla xakimun ku xereña la mais alimun xamaa kon la lii ci seen jikko la woon ma ngay delluwaat ci rey gi ñu daan rey seen doom yi ndax ñoom ñaara taxoon ñi rey doom benn dañ koy rey ngir ragal ñàkk gi taxaw na carrément muy alfaqarul waaqi doom jaa ngi nii mais ragal nañ ne buñ ko reyul ñàkk moom la alquran ne wala taqtulu awlaadakum xasiyata maanaam xasiyata
imlaaqin beneen bi dafa ne wala taqtuloo awlaadakum min imlaaqin min imlaaqin jóge nag mooy alfaqrul waaqia bu ne xasiyata imlaaqin nag mooy alfaqrul mutawaqia mooy ñàkk goo séentu man daal yaakaar naa ne ñaari doom laa fi am su ma leen bàyyee ñett ñëw ñeent ñëw du ma leen mën a dundal bu ñu demee feeg nangami at ku la ko wax yàlla la ko wax lu ci sayoon moo tax kon ñaari ñàkk moo doon tax ñi rey seen doom yi ñàkk gu taxaw carrément ak ñàkk goo xam ne dañ ko séntu mu nekk seen kanam moo tax bi nga gis xasiyata imlaaq bi nga gis min imlaaqin yooyu yëpp nag dofe rek moo ko waral moo tax mu ne xat xasira perte na lazina ñi nga xam ne xataloo rey nañ awlaaduhum seen doom ya safahan ngir ak dese bi xayri ilmin ci lu dul benn xam-xam wa xaramoo xaraamal nañ maa rasaqahum leen xam ne wërsëgal nañu ko laahu yàlla iftira an ngir ak duutal an laay waral yàlla xat dalloo sànku nañ wa maa kaanoo nekkuñu muhtadina di gindeeku ñàkk gindeekoo tax ñi rey seen doom ya ñooñu tey rey seen doom ya bu leen seen bàyyi rayoon dañ am doom loolu ñàkk xel la yow mii di jéem a def planning te amuloo benn lu koy waral wax dëgg yàlla bu ko sa waajur defoon doo judd kon matu ko planning nag léppam xaraamut mais léppam daganut bu jigéen demee ci médecin bu ragal yàlla mu xamal ko ne sa bututu njuréel dafa faible sa ëmb sa bakkan mën na cee des kooku sharia may na ko mu def planning bañ a amati doom ndax sowe cosaan moo ëpp doole sowe bànqaas bay soqee ko ci cosaan ba kii njuréelam jege lool at mu jot moo am doom ñaari at yu ne moo am doom moom du ko fekkee doom ja du ko fekkee kooku tamit mu dem def planning luy waral ñu soril njuréel ma te loolu tamit maam yi bàyyi woon nañ ci ay tegtal ci alquran nga dem defi ko boo demee ci médecin tamit mu defal la ko nga xam ne tamit du jur dara ci say jàngoro ëllëg su boobaa tamit dara nekkut ca ay léeg-léeg ñu defal la ko nga xamee ci problème de dem ñu jël benn bant rek jam ko ci sa yaram wi mu raw ci far réer ca ba bu seen nga naan sama yaram ngay métti rek léeg-léeg ñu dugal la ay pikiir léeg-léeg ñu dugal la ay doom nga jugee ci am problème yoo xam ne kenn musu ko am yooyu yëpp léeg-léeg mu am ci man daal jàpp naa ne njuréel mi ni ko yàlla organisé buñ ko bàyyee woon kenn du am problème bañ gëmee ne planning mën naa am rek la ñu am problème xoolal xar yi kenn mas naa ji xar muy planning ganaar yi nag bëy yéeg yëpp seen juréel gaa ngi normal te amuñ benn problème du seen yaay du seen doom ya waaye ba fi suñ maam yi nekkee tamit benn problème amul mais bañ ko dugalee ci suñ bopp yi rek yàlla fekk suñu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim waaye mala buy planning kenn mosu koo gis te seen xam nga bëy fi dàq am doom nag at mu gën ñi am doom am na ci yoo xam ne 6 mois yu ne ñu am doom te terewul seen yaay yaa ngay mel nam war a mel seen doom yaa ngay mel nam war a mel kon nag problème yëpp ñoo ko indil suñu bopp léegi nag xéewal yi leen yàlla defal ci ay tool ndax arab dañoo bëggoon tool li xew léegi rek kenn ku ci nekk patron yi loo am kër gu baax yaa ngi uti tool miire ko mu nekk tool yi dimanche rek léeg-léeg nga dem noppalu fa def fa néeg yu baax noonu la arab yi meloon ci tool def ay toolu tàndarma def ay toolu raisin def ay toolu zaytun olive lu nekk ca yàlla nag ne maa leen defal xéewalu tool yi bu ngeen demee ñaari gàncax ngeen cay fekk gàncax gu am peer mel ni mango mel ni tàndarma ak yeneen ak yoo xam ne amul peer muy mel ni maanaam orange bi wala xaal bi mandri bi nga xam ne dafay sax ci suuf rek law nii wala mu nekk loo xam ne day tolloog suuf si rek kooku mooy maarusatin wa gayri maarusat ñaari rek moo am ci façon maanaam kii gàncax yi moo tax mu ne lii dama leen koo jox bëgg ngeen dimbanikoo ma jàmmu ma moo tax mu ne woo moom la fii mooy buur ba nga xam ne ansa a sos na jannaatin ay tool maarusaatin yoo xam ne dañoo am ay peer yëkkati ko ca kaw mel ni mango yi ak maanaam mel ni maanaam tàndarma yi wa gayri maarusaatin ak yoo xam ne amul ay peer dañoo law rek mel ni xaal yi ak naaje yi ak pataase ak ñambi yi wan nax la ak tàndarma tudd na ko muy atful xaas alal am te duggoon na ci maanaam maarusaat yi lu ko waral dañoo fonkoon tàndarma wa sara mbay mi dugg na ci xayri maarusaat yi muxtalifan bi mu muy aji huutee ukkuloo caf ngaam nga ak peppam ba ak maanaam couleuram ba wa zaytun ak olive yi
waru maana ak grenade yi mutashaabihan mbir muy aji niroo ci xob wa gayra mutashaabihin te duhut aji niroo ki caf nga yàlla ngi leen di ñaax ne kulloo lekk leen min samarihi ca meññetam ma ida asmara bu meññee waaye wa aatoo na ngeen joxe xaqoo xaqam ja yawma xasaadihi ñi jàng yawma xisaadihi bisab góobam ba waaye wala tusrifoo bu leen yàq innahu naka moom yàlla laa yuhibbu du yool musrifina way yàq ña kon gis nga tool yi xeeti gàncax yi xeeti fur yi lépp yàlla ñu ko jox am ci yu am peer nga xam ne da ngay yéeg mën a dagg doom ya wala nga ut lonk so door koo mën a dagg am ci yoo xam ne nag xayri maarushaat la da ngay ñëw rek tiim ko nii commencé dagg demee ni doomu gerte yi ak naaje yi xaal yi yooyu yëpp da ngay ñëw rek lu nit tuuti tuuti ak lu nit gàtt gàtt mën ngaa jëriñoo loola mu ne lii dama leen koo joxoon bëgg ngeen dimbandikoo ko pour man maa jaamu waaye yéen nag da ngeen koy dimbandikoo far di ma mooy yàlla warul laa jox wërsëg nga dëgg ca wërsëg wa di ko dimbandikoo di ko mooy ku ko def amuloo jom ku ko def amuloo xel mais da ngaa war a dimbandikoo wërsëg wa pour topp ca yàlla waaye tey da ngay soo xamee wërsëgam wa yëpp da koy dimbandikoo ngir xeex mbokkam yi da koy dimbandikoo maanaam pour xeex lislaam da koy dimbandikoo ngir def lu bon rek waaye nag ku def loolu rek amuloo xel mais ku am xel doo jëfandikoo loola yàlla ne nag tamit wa aatu xaqahu yawma xasaadihi li gën a wér mooy sàkk leen ca ay sarax parce que du asaka aaya ji muy saar wi Màkka la wàcc te asaka mi ngi yàlla nga ko farataalee ci madinatul munawwara ci ñaareelu at ca gàddaay ga moo tax kon nag boo yoree alal asaka warul ca sàkk ci sarax ñoom dañoo baaxoo woon bu ñu liggéeyee ba pare rek day am ñu daan ñëw di leen dimbale comme tey li xew rek borom tool yi bu ñu amee gaa yi ñëw yendu di leen góoble ñii di leen tarle ñii di leen jàppale ñiy witt yàlla na nag ñooña bala ñoo dem jox leen ci ñëw bu seen kër yi da nga gis ñoom tamit ku jëlan tàndarma wekk ko ci jumaahi yonantu bi ku soxla rek ñëw jëriñoo ca moo tax kon nag xàq jooja na mucc ci asaka loolu la Ibnu Abbas wax te asaka duhul ne bisab góob ba lañ koy jox mu ne ñi ngi koy joxe bisab bi nga koy nattee ba xam poids bi nga war a am ñaata la waaye nekkul bis bi nga xam ne ci nga koy góob kon aaya ji Màkka la wàcc te asaka mi ngi wàcc Madinatul Munawwara yàlla ne wala tusrifu bu leen yàq dafa amoon ku ñu tàn tuddee Saabit ibnu Qaysi ku tabeexoon la bëri alal benn toolu tàndarma la amoon juróomi taatu tàndarma nekk ca 500 tàndarma mu xëy wutti leen ci benn bis maye lépp juxut ci benn njabootam yàlla ne bëggeexuma noona loo mën a maye bul fàtte sa njaboot ibda bi nafsika suma bi man taxoolu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina benn waaye mos naa ñëw ci benn nasaraan dafa mos a ñëw ci benn saxaabi yu ne ko waaw yéen seen téere bii alquran ni mu rëyee seen yonent bi ndax wax na dara ci wàllu médecine ak ci wàllu économique mu ne ko waaw benn aaya rek la wax wala benn daggitu aaya sax la wax rek la ci mbiram médecine rek la ci mbiram économique mu ne ko ban aaya la mu ne ko mooy wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina mu ne képp koo xam ne yàquloo ci li ngay lekk booy lekk da ngay lekk rek lu yem bala ngaa xiif bala ngaa lekk fekk nga xiif na bala ngaa suur bala ngaa regg fekk jugga kooko yàqu bala ngaa naan fekk mar nga bala ngaa màndi bàyyi ku ko def da nga mucc ci feebar mu ne kon aaya bi ci la rek lay feebar yi mu ne ko wàllu économique tamit mu ne ko wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina mooy bu leen yàq mooy bul jënd loo amul soxla bu leen tabax lu ngeen du dëkkoo bu leen jënd ay oto yu ngeen di gaare te mënu leen di dawal bu leen fi jënd ay yére yu dul jeex juróom benni bataa du ngeen ko sol yore fi ay takkaayu or yu dul jeex du ngeen ko takk yooyu yëpp ci bunta bu yàq la te bu yàq ku ko moytu rek da nga am koom-koom mu ne kon nag dëgg seen yonent bi daal seen téere bi daal bàyyiwul dara kon alquran nekkul téeréeb économique mais ci moom la économie di leere du téeréeb médecin mais ci lay médecin yi di gàgganti ko du téeréeb médecine mais ci lay médecin yi gàgganti ko du téeréeb taarix mais historien yi tamit bu ñu demee ba gag wala ñu jaaxle ci alquran rek la ñuy dellu du téeréeb naxu de waaye ci lay naxu di leeree de du téeréeb balaaxa de waaye ci lay balaaxa di leeree kon téeréeb lépp la téere bu waaye yore buñ la laajee mën ngaa wax téere ba lan la ba mooy alquran man ngaa yore téere sa téere bi lan nga téeréem naxu la ah ndek kon naxu rek lay jàngale grammaire yow nag nga ne luxa la yow nag nga ne téere fiq la yow sa téere bi nga ne usul la téere bi lan la nga ne mantiq la mais alquran buñ la ko waxee mënoo wax ne téere bi lii la de téere bi lépp la tibyaanan li kulli shay'in lépp a ci ne lépp moo ci nekk
kon bàyyi na loola ma ngay wax ci juri kër yi ñu yàlla jox. juri kër yi tamit ñaari xaaj la. dafa am ci juri kër yoo xam ne yéwén na ñi man cee war jël suñuy bagage teg ko ci bu ñu xiifee bëgg a lekk rendi ko boobaa nag mooy dugg ak gëléem ñaar yi rek ñoo yoo xam ne mën nañ leen a war bu ñu xiifee mën nañ koo rendi boroom xam-xam yépp dëppoo ci muy xar muy kon nag ak gëléem bu la neexee tukki ci boo xiifee mën ngaa rendi beneen ba ca des ñaareelu xaaj ba dañ caa wuutee muy fas baxla yi mbaam yi buy ci imaamu Saafi'i yu mën nga cee sëf say bagage ak Malik boo tukkee bu la neexee nga tukki ci waaye nag bu dara di su dul lekk Saafi'i yu ne mën ngaa lekk bu dara su dul lekk Malik ne mënoo lekk Malik dafa ne fas kenn du ko lekk Malik dafa ne mbaam kenn du ko lekk Malik dafa ne baxla kenn du ko lekk Saafi'i yu ne baxla ak mbaam ak fas yëpp mën nañ leen a lekk ñoom ñëpp nag ñu ngi wuutee ci li yàlla wax ne wal xayla wal bighala wal xamira li tarkabuha wa zinatan Malik ne nag li tarkabuha laam ngi laamu taalil kon war rek lañ ko man ak di ci taarlu ak taarlu gi waaye nag kenn du ko lekk Saafi yu moom giseewut ko noonu mu ne bala ngaa taarlu day fekk nga lekk ku xiif kay mënta taarlooti day lekk ba pare kay sa taar door a mën a feeñ kon moom noonu lañ gisee ñoom mën nañ koo lekk mu des ne ba yeneen xeeti juri kër yi mu am ci juri kër yoo xam ne mën nañ leen a lekk mais mënuñoo sëf bagage muy xar yeeg bëy yeeg ganaar yeeg yu mel noona boo xiifee lekkal mais kenn du jël sa bagage nag di ko teg di ko takk ci xar yeeg bëy yi nag kooku mooy wafarsan ji mu wax nii kon ñaari xeeti juri kër yi la ñu yàlla defal yoon nag yàlla jox ñu ko mu bëgg nag ñu def ko ngir sant moom lay wax si nii moo tax mu ne wa minal an'aami am na ci xeeti juri kër yi xamulatan boo xam ne xéwér nañu sëf koy bagage war ca wa farsan ak boo xam ne kenn du ko sëfi bagage waaye mën nañ koo tëral ren di ko lekk ya ngeen mën a sëf bagage te di ko lekk ak ya ngeen mënta sëf bagage di ko lekk maa ngi leen cay ñaax moo tax mu indi amari imtinaan ne kulloo lekk leen mi maa rasaqakum ci la xam wërsëgal leen ko laahu yàlla wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati saytaane yoonu saytaane yi innahu naka moom saytaane adduwun noonu la mu binu ngay aji biral ak noone lakkum ñaal leen mooy bu leen xaraamal lu ma daganal ci yéen bu leen daganal lu ma xaraamal ci yéen man yàlla dong maa mën a xaraamal maa mën a daganal sawaa ib yi ngeen di xaraamal ak bahaa'ir yeeg xaam ak yu mel noonu ak wasilatu seen bakkan dong ngeen ko teg mais man waxuma ca dara mu badal ca nag xamulatan jooju la badal lii farsan mi ngi bàyyi ko ci firaas rek parce que daanaka xam nga xarib juri kër yi nga xam ne dafa xaw a tolloog suuf wala boo koy rendi da nga koy tëral ci kaw suuf moo tax mu tuddee ko farsan ganaar foog boo koy rendi da ngay tëral ci kaw suuf lu mel ni xar ak bëy boo koy rendi foog nga tëral ko ci kaw suuf kon niroo naag firaas waaye nag xamulatan moom lu mel ni nag ak gëléem ñoom mën nañ leen a rendi fekk ña nga taxaw mën nañ leen a loj booy rendi gëléem doo ko tëral da nga koy loj rek da nga koy taxawal rek di ko jam ba mu dee ci seen ñaw ko yooyu naar yi xam nañ ni ñu koy defee bu fekkee nag la ñaari anam la risaala wax dagan naa tëral rendi dagan naa taxawal loj waaye xar moom rendi rek bëy moom rendi rek kenn du ko loj moo tax mu indi ñaari wax yooyu ma ngi cay badal goo xam ne daf leen ni yeey rek mu ne samaniyata aswaajin juróom ñetti xeet laa wax ci xamula la ko badal mi na dë ni am na ci xeetu xar isnay ni ñaar muy xar mu góor ak mu jigéen wa minal maxsi am na ci xeetu bëy yi isnay ni ñaar muy bëy wu góor ak wu jigéen xul waxal ne azakaray ni ndax ñaari góor ña muy maanaam kuyal xar ak kuyal bëy xarama la yàlla xaraamal amil unsayni wala ñaar ñu jigéen ña muy maanaam tëngëb xar ak tëngëb bëy amastamala wala loo xam ne lamboona alee ci moom arhamul unsayni maanaam ruxumu ñaari jigéen ña mooy lu soqeekoo ci ruxumu xar wala muy bëy wu jigéen muy xar mu jigéen ak bëy wu jigéen ndax lu soqeekoo ci ñoom ñaar la yàlla xaraamal wala mu soqeekoo ca xar mu góor ak mu jigéen ndax jigéen rek man ta am doom lu dul mu jonjoo góor kon nag nabbi uni solo leen ma bi ilmin loo xam ne da ngeen ko teg ci xam-xam in kuntum dem nekkeen saadiqin di way dëggu wa minal ibili am na ci gëléem yi isnay ni ñaar muy gëléem gu góor ak gu jigéen wa minal baqari am na ci nag yi ba tey isnay ni ñaar xul waxal ne asakara ni ndax ñaari góor ña muy maanaam kuyal gëléem ak kuyal maanaam nag xarama la xaraamal moom yàlla amil unsayni wala ñaar ñu jigéen ña
muy bu jigéen ci gëléem ak bu jigéen ci nag amastamala wala loo xam ne làmb na xale ci moom arhamul unsayni maanaam ruxumu ñaari jigéen ña am kuntum ndax da ngeen a nekkoon suhadaa di way seede is wasseekum ba nga xam ne mi ngi dénkaan laahu yàlla bi haasa ci lii amut fa man aslamu amul kenn ku dàqa tooñ man iftara ku dul lay wala yàlla kasiban ay fen li yu di la ngir na sànq naasa nit ña bi xayri xelmin ci dul benn xam-xam ina laa naka yàlla laa yahdi du gindi mukk alqawma nit ña zaalimiina ña di way tooñ kon yàlla dafa leen a bëgg a yey gi mooy ne ñoom ci seen xeeti xar yi am na yuñ ca araamal wasilatu foo ko fekk dafay nekk xar mbaa muy bëy ci seen xeeti gëlëm yi ak ci seen xeeti nag yi am na yuñ ca xaraamal sawaib ak xaam yooyu foo ko fekk day nekk gëlëm wala mu nekk di maanaam nag yàlla nag ne xeeti nag yi ak xeeti gëlëm yi ak xeeti xar yi ak xeeti bëy yi juróom-ñetti xaaj lañ boo leen boolee ndax benn bu nekk ñaar lañ ñett yi lañ ñu sédd maanaam ñu séddoo ko ci ñaar ndax nag boo jëlee xar bu góor ak bu jigéen rek moo am yow nag boo bëggee lu tax ngay xaraamal bu góor ne bu jigéen ba duñ ko maanaam mën naa koo lekk wala nga ne bu jigéen ba la ñuy xaraamal duñ lekk bu góor ba foo ko teg te xar rek la bu dee tamit ci bëy noonu bu dee ci gëléem noonu bu dee tamit ci nag noonu su lu tax tamit ngeen di xaraamal lu soqee ko ci ruxumu ñaar ñi yow kay boo ne man damaa araamal xar wala damaa araamal bëy wala nag wala gëléem génnal ci yépp lépp lu ca soqee ko bokkatul ak lépp lu juddoo ci ñoom ndax doomu xar bi wala doomu gëléem gi wala doomu bëy bi góor ak jigéen a ko bokk jur kon boo ko xaraamalee rek war ngaa xaraamale waale góor ga ak jigéen ga yépp kon waxin bu sew la yàlla wax ak ñoom koo xam ne dafa leen cee yey mu daanee aaya ja nag ci gën gaa yey gi ni ndax dama leen ni laaj bu may dénkaane naan wasilatoo xaam dafa araam ndax yéen a ko fekkee woon déedéet da ngeen ni kàcc rek kon nag ki gën a mën a mooy yàlla te gën a garaaw ci mooy yàlla yi mooy jéem a xaraamal lu yàlla xaraamalut mbaa jéem a daganal lu yàlla daganalu fa la mooy yàlla yem daganal kenn rek ko man muy yàlla xaraamal kenn rek ko man muy yàlla kon buntab xaraamal ak buntab daganal nañ ko baxee yàlla moom kenn dong moo ko sañ kese buntu booba porte booba ñam ca hubbil mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam danañ ko jàng suba boo jàngee ci alquran li yàlla xaraamal waaye boo ñëwee tamit da nga fekk ci sunna li yonentu bi xaraamal te bam koy xaraamal ci ndigalal boromam la ko defee ndax moom wa maa yantiqu anil hawa lu wax yàllaa ko wax kon nag mën nañoo teg suñ baaraam yi foofu insha allahu rabbi ba yàlla indiwaat ñu fi suba ci kartanam su boobaa suñ bopp darsu bi mooy qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman mooy nekk suñ bopp darsu bi suba su boobaa nag ñi ñaan yàlla yóbbuñu ci ñi ànd ak wér ànd ak jàmm ak sutura yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu nangul ñu suñu jaam lépp luñ ci wax bu leeree yàlla la luñ ci wax bu lëndëmee ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax rek la yàlla defal ñu tawfiix defal ñu taysiir tey nag si nga xam ne ñooy suñu invité d'honneur yi mooy alaaji Malick Ndiaye mii tey tabaarakallaahu di ko baax ak al oustaz Aliou Badara di borom xam-xam tabaarakallaahu di ko baax moom tamit bàyyeekoo ba Amérique ñëw fekk si tafsir bi fii nii di doomu Mawlaay Alxaaji Babacar mi nga xam ne mooy deuxième xalifa bu maam xalifa mi ngi ñëw fekkee si tey tafsir bi kon ñu ngi koy ndokkeel ci jotaay bii al oustaz Moussa Thiam mi ngi fi moom nag oustaz la boo xam ne par weeru koor lay nekk oustaz bu weeru koor yi passé rek ma ngi ca daara ja al oustaz maam As Ndiaye mi ngi fii di borom xam-xam am licence ca Arabie Saoudi fekkee tafsir bi tabaarakallaahu Haji Mar ancien footballeur moom tamit ñu ngi fi xam naa dana indi waa équipe nationale bi incha allahu ñoom tamit ñëw fekkee si plateau bi incha allahu al oustaz Ngaari moom nag oustaz Sandaga la bëggoon naa mu ñëw rek ci daara ji waaye tabarakallah mi ngi sant alhaji Keba tabarakallahu al oustaz Abdoulahat Diouf ak mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ fekk si tafsir bi tey moom mooy yoon bu njëkk di imam Maguette di borom xam-xam macha allah moom tamit ñu ngi ci al oustaz Abdoul Aziz moom nag mooy coordonné tafsir bi moo fexe ba jël tafsir bi yëpp def ko kere ku ko soxla mu jox la ko gannaaw bi kaamil bi matee ànd ceeg woyofal lool ànd ceeg maanaam ak jaamu yàlla gu mat sëkk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla na yàlla defal ñu tawfiix defal ñu taysiir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.